Jàngat Info TV ngir nga mën a am bépp xibaar abonneel te bës cloche de notification bi. mbokk ya xarit yeeg am di jàmm yi nga xam ne yéen a baaxoo di nu topp fii ci Jàngat TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. li gën a fes ci xibaar yi xibaar bu naqari soxna Anta Dia nekkoon kenn ci soxnay dongay Cheikh Mouhamadal Moustapha moom Serigne Bassirou mu bàyyi ko woon fi daaw ci heure bii nekk soxna Ndiaga Ndoye tey nag mbokk yi donga yépp ànd di naqarlu di ñaanal ki nga xam ne mooy soxna Anta Dia mu bàyyi ko woon fi daaw ci heure bii bisam delsit bis naka tey ñu àndoon doon ko ñaanal fecc Touba Njareem di ko ñaanal njëgalu suñu boroom soxna Anta nag nekkoon ku baax nekkoon ku yaatu nekkoon ku am yitte waaye nekkoon koo xam ne xamul lenn lu dul dongay Serigne Moustapha mu Serigne Bassirou defoon ñëpp mu nekk ay borom këram waaye rawatina ñi nga xam ne ñooy turandooy Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou ñu gisoon ko ci seen biir mu amoon ca taxawaay boo xamante si nii taxawaay bu pësteefu la loolu tax na nag tey képp koo xamante si nii ñu ngi la tuddee Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou yaa ngi ànd di jooy ki nga xam ne mooy soxna Anta Dia ndax jàmbaar la woon yoo xamante si nii ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax suñ boroom yokku yërmande ci moom ci barkeb Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou ñu ngi koy jaalee ñi nga xam ne ñooy groupe soppay Serigne Moustapha Bassirou waaye di ko jaalee ñi nga xamante si nii ñooy groupe daara ji di ko jaalee ñi nga xam ñooy groupe waa ahlu tarbiya waaye di ko jaalee groupe bi nga xam ne nag mooy groupe turandoo Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou nga xam ne fu ñu masaan gestoo gis ko muy Poroxaan di Jurbel di fii ci Touba di fépp foo xamante ni turandoo Serigne Moustapha Bassirou ña nga fa doon teew rek buñ masaan gestoo gis ki nga xam ne mooy soxna Anta Dia mu ànd ak ñoom ci liggéey boobu am ca taxawaay boo xam ne taxawaay bu pësteefu la kon ña ngi koy yëgal ñëpp ne tey jii la ab bisam dellusi di bis boo xam ne bis bu dellusi la waaye bis bu naqari la ñëpp ñaanal ko suñ boroom yokku yërmande ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.